Frère, ça va? Oui, ça va bien. Mais frère, looy fas sa kanam gi nii. Boy, da nga ma neexul quoi. Ndax doo bandi da nga yambar boy. Non frère, ku bandi nu mu war a mel. Xanaa ni man loolu du question. non mel. man dama taxaw mën a sañse xam lu tega ci temps bi duma jaxase doon bandi bu noppi sadik duma triser xale yi di ma wër ma jafe yooyu dose meen ñoo may dundal seen dangal ñooy màggal sama bànneex lu mu gën a gàtt di ma bégal ku ma jekko xam ma duma yàggal ndax la am na li moo may dundal dama sadik gën laa nekk jantal meen di tux di naan su ma amee cocaïne tëmb ci géeju bànneex di gis lu bët du seen ragal jëf bokkul ci man fit wi tëf-tëfi bokkul ci man maay seefi buloo maani soirée duma ko tardé gars yi maa seen star sama jikkoo ko seede fu xol bëggee lu lew baalu lewul cëri def te du laaj benn idée dama ciy xuus lu ma am jël dama sadik gën a dee. Arrête li ngay wax nii est-ce que yaa ko tey est-ce que yaa ngi ak sa sago yi jëf yu ñaaw ndaka la ko nit di defee. non arrête bul wax. diglool ma xamal la àdduna réer nga te xamoo ko wàcc nga yoon te mu ci kàmmu te yéegoo ko sa xel lëndëm lu baax di la sonal xol bi iblis lëmbe ko yow fonkoo jigéen xamoo jigéen xalaatoo lu foowe ko bandi lu amul solo taxut a nekk góor yàlla day dundal ci sa yaram jaafus di la soriloo yàlla nit ñi duñ am xel mu dal ci yow dañ lay daw ni bala kenn du la ñaanal lu baax koo wax mu ne wuyu la dox ak naan dalay xañ wér yóbbu sa doole gàttal sa fan yàq sa xol lu bon nga boole du la jëriñ dara delloo la ginnaaw saytaane yóbbaale di la jey ngay triant di jël ku wax doo ko faale li ngay dund nii lum lay jëriñ mën a yokku la dini sa dignité ak sa ngor yóbbu sa kersa nawloo wuñ la xoolal sa bopp doomi jullit bul nangu ñu xeeb la defal jëf ju baax nit ñi fonk la yàlla bëgg la xalaatal ni da nga war a doon responsable ëllëg doon kilifa ci say ay takk ndeer moytu lu lay alak jima la defal sa yoon liggéey sa wërsëg tegal sa dund ci lu baax balaa wees du mbalak. non wax nga dëgg frère tey yee nga ma xarit dëgg ñi lay jariñ moroom xaritam wan nga ma yoonu dëgg. non dama la bëggal lu baax moo tax ma lay ñaax. yaay seetu bi ma wan sama jëm ba ma xam li bon si man ak li baax. dafay wareef ci man ma wan la yoon bi gën xarit gi lay dëggal. moo tax wan nga ma dëgg doo jaayee ne ko si fen wu nëbbu lii yaa ko dëggal man jàpp naa la bis ni ki tey ndax dangaa wuteeg ñi may jay waaye soobu naa si yoonu baax bis ni ki tey àndandoo bu bon bàyyi naa ko noo ma yóbbee li lépp tey. non frère yow ñoo far lii wareef la ci man.